amee Thiès dañuy sol suñu dàll daal di leen di toppal yëf yi daal di nag ñëw daal di leen koy tegal ci table ji na yëf yi demee tey ci suba nag la ñu jotandi ab information que fii ci Thiès dañu gis ni ñaari corps yu nga xamante ni si dañ leen fi sànni benn bi nag mu nga amee fële ci raay ba ñu naan ko Medina Fall foofu nag dem nañ ba foofee daal di nañu gis la nga xamante ni si mooy environnement yi dëkkandoo yi daal di nañuy wax ak ñoom nag nee nañu dégguñu ko kenn benn xale moo ko découvrir na mu ko découvrir rek nag dafa xëy daal di gàddu soo ndoxam wala pan doon ko tuuri ci la gis ne nag am na corps bu tëdd fii mu yuuxu ñoom ñëpp ñu daal di génn ñëw bi ñu ñëwee nag la ñu ci jot a wax mooy nee na ñu xar kanamam pël la leen xaw a jox mu ngi soloon ay plastique te it am na ab gaañu ci wetu loos bi mu doon nàcc di tuurug deret loolu lañ ca jot a xam jamono ji nag moom moomee sax nag Sadibou la tudd am nañ ay information que ni Sadibou la tudd nekk jeune xam nañ aussi tamit fi nga xamante ni si foofu la sokkeekoo te tamit dinañ leen ko toppal incha allahu rabbi bàyyi leen ñu xel rek dinañ leen toppal yëf yi daal di dem ba nga xamante ni si foofu la dëkk sori na soriwul dinañ fa dem sol suñu daal dem fa daal di leen toppal yëf ya na mu demee daal di jël ñi nga xamante ni si ñooy ay mbokkam ñu wax leen ci lu leer beneen bi nag fii nii la amee fi nga xamante ni si mooy jasab ci pont bu ñu naan pont 5 loola foofu la xewee ñu fekk fi nag ab corps bu nga xamante ni si ay briques la ñu ko dóor ba mu ñàkk ca bakkanam na mu demee nag dañ doon coowoo règlement de compte la wala dara xamaguñu ko dem nañ nag ba ka nga xamante ni si mooy kër chef de village bu jasab mais moom nag nee na ñun sax ñoo ko jox information bi maanaam xamagu ko mais comme ni ma leen ko waxee rek sama gars yi xaar leen ko fii incha allah ci Ndanane TV ak Thiès Info daañu leen toppal yëf yi daañu ko leeral ba mu leer duñ si bàyyi dara dinañ sol suñu daal dem fépp fu ñu war a dem ngir andi leen li nga xamante ni si mooy information yi ñu ànd ak ki nga xamante ni si mooy Seck ak Anne ci côté bi maa leen bàyyi ñu daal di sànni seen kaddu. système gannaaw ba la nuyoo fi ñu toll nii dañoo àgg ci tëj ko ndax li ma ta wax lépp wax nga ko vraiment mooy insécurité bi am na te dañ doon justifier rek gannaaw ba dañ leen waxoon ne 2 corps la benn bi ci suñu xarañte ak suñu njàmbaarte mënees na ko wax donte mënuñoo tàgg suñu bopp muy xale bu góor bi nga xam ne ñàkk na bakkanam tëdd ca raay ba te ñu ñëpp ñu gis ko mi ngi tudd Sadibou pël la amul jabar amul doom comme ni nga ko waxee benn information bi ñu ciy dolli mooy fexe nañ ba xam këram dem nañ ca kër ga njaboot ga jamono ji ñu ngay dëjël ay parents ñu nga police di topp enquête bi nañ ànd ak ñun rek tuuti rek may ñu diir rek ñu wax leen lépp loo xam tukkee na ci mbir mi parce que liñ foragul ci wu bëy demoon na maire yi ànd ak ay xaritam doon photo wu doon ñibbi si ci yoon wi ak siwul ñan la àndaloon lan moo xew nañ leen ko jox ñaareel bi mooy bi am fii chef de quartier bi sax yëgu ko dëkkandoo yi kenn yëgu ko parce que moment bi mu am ak moment bi ñu koy jëlsee xëy na nit ñi yewooguñu waaye loo ci mënti xew fi ñu ko fekk mu tëdd fekk nañ fa ay tojiti birig ñu ngi njort ko ni birig yooyu bokk na ci lu ko faat waaye lu ci mënti xew nañ àndaat ak ñun rek ñaar yi daal dañ leen di wax ne fii ak semaine bu ko laajee liggéey bi nañ ci nekk ngir wan mbokk internet yi li nga xam ni mooy dëgg-dëgg ce qui se passe. ci loolu lañ nekk sista di la wax ba ci kanam incha allah. d'accord ayca comme ni ko Seck Ndanane waxee rek nag daañu leen toppal li nga xamante ni si mooy information yi lépp lu ci xew rek daañu leen ko wax dinañ sol suñu daal dem fépp fu nga xamante ni si rek dinañ fa am information lim leen wax rek ci kooku di Sadibou demoon na nag daal di ànd ak ay xaritam fële ca mairie daal di photo wu ji naka noonee nag moom ñibbi si waatul dem nañ nag ba ci ay mbokkam loolee lañ ñu jot a waxaguma dinañ leen toppal nag but ba but lépp lu ci xew te daañu leen ko tegal ci table ji ñu xam nu mu demee parce que tamit sécurité bi lëmbe réew mi ëpp na jéggi na dayu foog ñu toog waxee ci kii nag ma nekkal muy sama confrère di Anne ma bàyyi ko moom it mu sànni ci kaddu bala ñu leen a bàyyi dem toppal leen yëf yi. jërëjëf Seck Ndanane ak équipe ñaari équipe yi àndal mu di équipe Thiès Info ak Ndanane TV ci liggéey bi ni ko Seck waxee daanaka tënk na lépp rek mu di ñaari corps yu bokkul ñu gis leen tey jii di 2 janvier atum 2025 mu nekk jiyee du njëkk ci at bi fii daan Thiès kaay benn bi moom comme ni ko Seck waxee Sadibou la tudd itam sax moom Seck ci yaramam bi gis nañ sax ay dóoru jaas yi ci liñ jot ci ay xibaar naka la demee ba xam règlement de compte la loolu lépp ñu leen koy toppal ndax nag ni ko as waxee léegi-léegi dem nañ ba ci dëkk ba doonte nag xaw naa sori un peu am nañ ci ay piste topp leen xaar loolu